بالله من الشيطان الرجيم والصلاة بسم الله والسلام الرحمن الرحيم bandiraɓe julɓe en dam l'islam على أشرف المرسلين tedduɓe ɗo mbawɗon wonde ene gonirɗon min calmini on tawi ko calminade gonɗuɗe e weltare sibo eɗen gandi oɗo jamma hande عليه وسلم jamma mawningol jibinede nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam on jamma koye mum gonden eɗen ɗo e rawde alhaji Seydou Nourou Tall radiallahu taala والبرزخ المقتول alhaji Seydou Nourou Tall hakkillaji foof kote e omo ganduɗa ko koddo Adama Abdourahmane Harouna Cheikh Oumarul Foutiyou Tall أحمد jamma hande o eɗen ɗo e zawiye alhaji Seydou Nourou Tall mawninde woni jamma mo ganduɗa ko jibinede ɓurnaɗo windere no gowɗen wadde kala hitande ni hikka kadi eɗen ɗo tawi kadi ene hawri e contexte mo ganduɗa eɗen gandi gonɗen koye maade juma alhaji Seydou Nourou Tall mo ganduɗa ko halifa tedduɗo halifatul mashrab omo ganduɗa ko ceerno Madani Muntaga Ahmadou Muntaga Cheikh Oumarul Foutiyou kañum cinnaɗo mum omo ganduɗa ko halifa tedduɗo ceerno Mouhamadou Bachir Muntaga Daha initiative eɓɓore nde ɓe ƴetti beele wawde ha joni matade kaɗo juma ɗum saabi hikka en yi gownoɗen wadde tante beele ha joni woninde on jamma hikka en defti ɗum seeɗa eɗen mbawide kadi ko ɗum saabi ɓen jamma hande o eɗen ɗo e tawtorede kanko halifa diine o ceerno Madani o naati digiral ngal koye hen gonɗen ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe kala eɗen ay en direct ɗo e ganduɗa ko Pindi TV wondude e ETV eɗen mawɗina jamma nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam gaccon kadi mbawon ƴewde assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh eyyi ko yettade ɗo en tan arde jamma mawludo mawlinde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam oppude cuuɗi amen e yiide barkinade jammo so haalde Allah hamin goppi hon suhaɓe hamin goppi hon worɓe amen so haalde Allah arde tan barkinade jammallo e barkinade ɗo ene hitande fof amin gowi ɗo arde so haalde Allah nami nani ɗum yande nde sa wiye waɗani Allah no seedi min dañi ko muusi abato finalement mi nani ɗum e TikTok he ceerno waɗi annoncé hamin belti hen no fewi so haalde Allah hamin gummi ha woɗɗi hamin gari ga tawtorade jammo gila hamin pamɗi hamin garde jinnaɓe amen gila hamin pamɗi hamin garde jinnaɓe amen ha jinnaɓe amen ɓe duttima yo Allah harɓe aljanna ɓe ɓoy sakkanade ɓe duwanadeɓe gila hamin pamɗi ha hande machallah ɓe meeɗan luppude samin celli chaque année min gara so haalde Allah. Assalamu aleykum bandiraɓe min calmini mon goto fof inde mon e yettode mon kadi min juurima on hande de ko weltare mawde min kadi ɗo to Alwar on majjan hande ko jamma nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kadi min ñaaguimo duwaw yo Allah waɗen mawɓe malaɓe Allah hokka men sutura e cellal e foof kadi min ngolɗo waɗi 4 ans hirani fof mbaɗa ara machallah kadi yen ɓoy tawtorede ɗum ya barki salatul fatiha ko ɓeydare mawde kadi ko weltare mawde kadi hande haalpare foof nan ɗo ayi gardum koye sewruji am e mawnirabam e cousine ajam min beltima no fewi kadi yo Allah hokken cellal kadi tawtorɗen mo wuuri hirani foof ya barki salatul fatiha mi weltima no fewi on jarama. Assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini moon kadi mi weltini moon weltare mawde wodini kam hande oɗo jamma o jamma nelaɗo sallallah alih wa sallam min gari hande min gummi ha jaam ñaaƴo min gari waɗɗum célébré ɗo henne saabu wona hande fuɗɗi ɓooyi guila min tan min keftin tan min keftin min koni tan e diwan Dakar o guila minen kodi Guédiawaye Fijmiji ha komin kodi koye jaam ñaaƴo foof min meeɗa radde jamma mawlide nabi o ɗo henne rawdo Seydou Nourou Tall e weltanade ɓe kamɓe kadi duwanadeɓe kamɓe leliɓe ɗo henne ɓe kadi e kadi nde Allah kadi ne tasata men kadi barkeji mabɓe nde Allah kadi ne yarlatoɓe yaafoɓe ɓooyen caggal mabɓe duwanadeɓe sakkanadeɓe barka nelaɗo sallallah alih wa sallam ko weltare mawde hande machallah mi weltinimon no fewi no fewi no fewi yo Allah waɗan en tawtede oɗo saaha mo wuuri eɗen mbeyde gustaki weltare noon tawi ha mi wawa haalde par ce que gonmi koye gallam galle Oumar yen kala ganduɗum andi ko min komi malaɗo ba mais komi Oumar yen malaɗo Oumar yen Allah jarama on jarama. Assalamu aleykum on calminama on beltanama no fewi eyyi mawlude ɗo henna e Halwar ko weltare e ɓeydare hirani fof min gara ga min ɓeydo e diina men emin jii hen koye men emin belti no fewi wonon télé mon ɗe yallah yarnum yeeso wa liggey moon min belti hen machallah calminama on beltanama. ɓooyi arde ɗo ko moƴƴata addana men ga hen kadi ceerno Moutaga emin jettini Allah no fewi
yittindalen fi ina fof min garat ɗo min garat ɗo min gonɗo amen juuli subaka amin birta min puɗɗo wadde galle jam noon enen leyɗele men jarata o ko dowlaji ɗi yo mballu eywa diineji ɗi ha darna eywa ɗo deɓirɗe mumen Allah eywa ɗo ha yeeso taw yimɓe ɓeydima jogade sembe mbawa joganade koye mumen dadagal gueɗe ko ɗum waɗi noon goto fof waɗe joguimo haqqe battani wonɓe ɗo e wonanɓe caggal leydi mais laamu muɗum yo waɗe juuɗe muɗum enenne kadi jogoɗen kiram moƴƴam nder meɗen en jii ko waɗa Touba en jii hanki mana henno coftirɗe tottaɗe Tiwawon en jii mana henno ko heddi ko no waɗira sen tinnima ɗon e ɗum ɗo ne wawi jofde dow jaam en juurima bandiraɓe foof yo Allah rokku en taweɗo o sahani wuure ɓeydi no sahni mbiyami weltima no fewi weltinima kadi ITV e directeur général moɗon e bandiraɓe foof anda noon ko jamma gandanɗa hoorema nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam jamma mo jibina ɗum noon ko arde men ɗo e norade noddago gandanɗa hoorema tawi koye galle Sékou Oumar enen noon enen fuurankoɓe en ngala gandanɗa hoorema ko ɓuuri Sékou Oumar ko welta tan en gari en garde galle o en garde cuddiɗo e sukaɓeɓe kam fo ɓena e nder basse joni noon Allah waɗi hande ko jamma nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko weltade men no fewi arde ɗo e tawi ɗo e seeram ɓe ko wayno ceerno meɗen sehil meɗen ceerno Madane Tall e ɓeygu Sékou Oumar foof eɗen nodde tan fuurankoɓe yoɓe ngar ɓe balla ɓe nanggana gandanɗa hoorema Sékou Oumar kala ko mbaɗɗa e muɗum so Allah jaaɓi ko mbaɗɗa e galle muɗum a yiitat yitere maɗa juma o wonɗo Allah hande aldi juma o haɗa hepti gare norɗen gandanɗa hoorema juma o mbaɗen hen galle meɗen en gandi alhamdulillahi rabbil alamin eɗen joguiɓe moyen goto fof ko wawi jogade caggal yettude Allah e julde nelaɗo men Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam hande eɗen ɗo e halwar saabu wurtinde jamma nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e gardugol khadimul hadratil umariya ceerno Madane Muntaka Ahmad Muntaka Cheikh Oumar kanko e dendagal minike en eɗen gondiɗo e mawli men ceerno Makki Muntaka e seydi imam ceerno Saïd e fof yamirore innaɗo men ceerno Bachir Muntaka khalifa Cheikh Oumar Fouti oɗo jamma mo ganduɗa ceerno men ceerno Muntaka ene wurtinano o jamma e yamirore ceerno Seydou Nourou Tall ceerno Seydou Nourou Tall so jamma o yettinoma o yahano Tiwawon saabu aadi gonɗo hakkude makko e Seydi Alhaji Malick Sy o wurtina toon jamma o wendogo araga o yanta e Fuutankoɓe almuɓe makko ɓiɓɓe makko e wurtini jamma o ha weeta hande noon ko ɗum woni ko rendinen ɗo dendagal Fuuta fof julɓe fof nana ngari ɗo e oɗo ñalawma e oɗo jamma ɓurɗo jammaji kala enen ñaagui Allah yallah hokku en barke jamma o horka en barke joom jamma o barke ceerno men Cheikh Oumar Fouti radiallahu taala anhu wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallllahu taala alayhi wa sallam min calmini on min calmini Pili TV min calmini ITV min calmini dendagal presse garɗo hande jamma nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam garɗo e hadar Cheikh Oumar garɗo ɗo ete halwar ɗo ceerno men tani men khalifa men wirna won ceerno Saïdou Nourou e ceerno Muntaka Tall bisimilla mabɓe kamɓe foof bisimilla mon oɗon foof min calmini on min juurima on min jetti on min jarni on بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله صدق الله العظيم
koko Mahmoud Tall ko tanum ceerno Muntaka Ahmad ko ɓi ceerno Makki Muntaka ko Mahmoud Li docteur o innira juma am bi nekk fale ca Ñooro nde o mahata ɗum nde kanko Cheikh Oumar radiyallahu taala e hoore mum o darima hen moom si jëmmam moom Cheikh Oumarul Fouti bi ñuy tabax juma Ñooro moom si boppam moom si jëmmam def si taxawoon wiyama juma o fuɗɗama ko samedi aljuma gartowo ɓe juuli juma o jumaaji biñ koy liggéey di juma Ñooro ñu ngi ko tàmbale samedi ajuma bi mu dikkaatee fekk julli nañu si biir jumaaji ɗum noon holno ɓe mbaɗatno kaaƴe ɗe ɓe guittoytuno ko Korkadiel ɗon ɓe guittata ɗum 15 kilométres ɓe guittoytuno kaaƴe ɗe kono wonno konungu ne heewno ko sappe e sappe totta ha yettoyo totte maçon pawowo ɓakkere nde fawo ɗum ko noon ɓe mbaɗiri ɗum bi ñuy tabax juma Ñooro si teewaay Cheikh Oumarul Fouti radiyallahu taala anhu fiñ doon jëlee li ñuy tabaxee juma Ñooro 15 kilomètres la sappe par sappe la tànk ak tànk mbagg ak mbagg dem lay jox xeer walla mu jox la ban nga jox diw mu jox diw luy toll 15 kilomètres noonu la jumaa ji jeexee kaaje ɗe alano Ñooro ko toon ittoytune ne xeer yooyu amul woon Ñooro 15 kilomètres digganteem ak Ñooro foofu lañ doon jële xeer yi wonno ko dental ngal gasni ɗum enen ne ko en dental ne mbooloo la woon mbooloo moo ko jeexaloon ñun tamit mbooloo lañu suñu mbooloo na jeexal lii yo addu anen noon namne ɗen ko jawdi men ñooñu seeni doole ak seeni ñaq lañ leen laajoon waaye ñun nag suñuy koom-koom ak suñuy am-am loolu la ñuy génnee ñu tabax jumaa ji mi haali ñanden mbimi Cheikh Oumar radiyallahu taala anhu neli no yimɓe nayo haadi nde o naatoyta Ñooro yimɓe nayo ɓe yoɓe jaato Fuuta ɓe gaddanamo ɓeydare hono sagataɓe wawɓe haɓede wawɓe saabu omo huccendiri e yimɓe lamɓe mawɓe ɓe ganduɗa ko sembe ɓe jogui o neli yimɓe nayo ne Cheikh Oumar bi muy nekk Ñooro dafa yónni ñeenti góoru yàlla nañu dem ci Fuuta ñu indil ko renfort kamɓe nayo ɓe goto o wiyete ko Alpha Oumar Ceerno Bayla wanto Kanel neɗɗo fof na andi hakkude makko e Cheikh Oumar kenn si ñooñu ñu ngi ko duppee Alpha Oumar Ceerno Bayla ca Kanel général Cheikh Oumar la woon ñépp xam nañ ko goɗɗo o ko Amadou Boubou wiyete o jeeya ko Donnay on ne kadi ko hen jeeya keneen ki mu ngi tudd Amadou Boubou waa Donnay la goɗɗo o wiyete ko Alpha Abbas to Rindiaw Alpha Abbas aj to Rindiaw on ne kadi ko hen jeeya keneen ki mu ngi tudd Alpha Abbas aj fale ca dëkk bu ñuy duppee Rindiaw on ɓe goɗɗo nayoɓo o ko Lamine Sakho wiyete to Sinthiou Dangde ki leen ñeenteel mu ngi tudd Lamine Sakho kooku waa Sinthiou Dangde la to nde ɓe jeehi nde yaadu hakkude yaadu e artude ma won hitande bi ñuy dem 6 mois la ñu daldi egg Fuuta bi ñuy ñibbi siwaat 6 mois la mu nekk 1 an ɓe tani Cheikh Oumar no woni e yidde nadde Ñooro ñu ngi fekk Cheikh Oumarul Fouti radiyallahu taala anhu mu ngi waajal di dugg Ñooro noon ɓe tawimo toon ɓe jiindiri toon kamɓe fof ɓe kawriti toon ɓe belti ñu gisandeg Cheikh Oumarul Fouti ñoom ñépp ñu bég ñu kontaan sabu nde ɓe jahata nde ɓe mbi ko yo rendez-vous maɓɓe ko ɓundu kamɓe fof yoɓe pottiɗɗo ɓundu ɗo bi ñuy dem seen rendez-vous ɓundu la woon ñu ne ñoom ñépp nañu dem ñu daldi daje ɓundu kamɓe ɓen ɗon yettidi kamɓe ɓen ɗon gardi ɓe jetti to Cheikh Oumar tawa Cheikh Oumar yettaki Ñooro
ñoom ñooñu ñoo eggandoo ñoom ñeent ñi imaam lim léegi ñu dégg seeni tur fekk Cheikh Oumar àggagul Nioro ɗum noon nde ɓe ngari haa toon Cheikh Oumar welti wi konu ngu en dañi hoɓɓe koɗo noon koko teddinte bi ñu ñëwee Cheikh Oumar ne ñi nga xamante ne ñooy généraux yi ñi nga xamante ne ñooy mbooloo bi mu àndaloon mu ne gan nag soo koy amee danga koy teral o wi holnde mbayruɗon ñaamde teew ɓe mbi ɓe mbayri ñaamde teew kamɓe fof mu ne leen kañ ngeen gëje lekk ndawal ñu ne ñun de gëj nañu lekk ndawal o noddi waaji gooto no wiyee Mouhamadou Abdoullahi to Rindiaw on ko baawɗo calcul omo wiyee Mouhamadoul Aqil on o wiimo yaato gettuto ƴeewa toon gayi 1,250 ngaari ɗum ko riwaya won wiyoɓe ko 1,000 ngaari tan o yaltini kono limore 1,250 ngaari won ko firtata ne mu woow Abdoullahi Aqil mu ne ko demal nga calculel ma Mouhamad bun Abdoullahi mu ne ko demal nga calculel ma junni nag e 200 ak ñaari téeméer e 50 ngaari ak ñeen fukk yëkk ƴeewa pecca ɗum e konungu nga xool loolu nga séddalee ko nde o wiya yo feccu ɗum o ƴeewi yimɓe ɓe no mbayi heewde ni kono ala debbo ala suka ko sagataɓe tan woni heen o wi 100 sagata fof yo rendu ngaari bi mu calculam mu ne téeméer waxumbaane yépp nañu daldi booloo ñu jox leen benn yëkk ɓe ƴetti moni fof ƴetti ɓe ndendi ɓe pecci ɗum kamɓe fof kenn ku nekk ci ñoom nga daldi jël benn yëkk fekk téeméer doomi aadama ñu daldi ko séddale seen biir ngaari fof na wat ko yimɓe 100 moni fof dañi heen talde yëkk bu nekk téeméer doomi aadama lay yóbbu kenn ku nekk ci téeméer doomu aadama yi am nga ci benn nar ɗum noon nde ɓe mbaɗi ɗum o calculi Cheikh Oumar wimo a waɗi ɗum o wimi waɗi bim ko calculé Cheikh Oumar ne ndax def nga ko mu ne aha naam def naa ko mawlaaya o wi so tawi ɗi fof ɗi rendi ko feccuɗa ko holno foti hawrata mu ne lépp suñ ko dajalee soo ko calculé ñaata lay doon on wimo ma won 124 000 kooku ne ko dina nekk 124 000 Cheikh Oumar wi alhamdulillahi rabbil alamin Cheikh Oumar wax alhamdulillahi rabbil alamin o wi Oumar rendini adadul anbiya rendini limore annabaɓe mu ne astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله
وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله ربي لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا ربي لا إله إلا الله لا إله إلا الله ربي لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا ربي لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا ربي لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا ربي لا إله إلا الله ربي لا إله إلا الله يا ربي لا إله إلا الله ربي لا إله سالم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي سكر جيران بذي سلام مزجت دمعا جرى من مقلة بدمي أمهبت الريح من تلقاء كاظمات وأومد البرق في الماء من إدامي فما لعينيك إن قلت تكفى وما لقلبك إن قلت استفق يا هيمي أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم لولا الهوى لم ترد دمعا على دلال ولا أردت لذكر البان والألام فكيف تنكره حبا بعدما شهدت به عليك أدول الدم والسقام وأثبت الوجه خاطئ أبرة ودنا مثل البهار على خديك والأنام نعم سرى ضيف مناها فأرقني والحب يعترض اللذات بالألم يا لائمي في الهوى أزري معذرة مني إليك ولا أنصفت لم تلومي أدتك هالي لا سري بمستتر عن الوشاة ولا دائي بمناسم مهدني النسى لكن لست أسمعه إن الهوى بل للعزال في سمامي إني تهمت النسي الشيب في أزل والشيب أبعد في نسي عن التخام لولا فإن أمارتي بسوء ما تأذت من جعلها بنظير الشيب والهرم ولا أعدل من الفيل الجميل قراء ضيف ألم براسي غير متشم لو كنت أعلم أني ما أوقره كتمت سرا بدالي منه بالكتم من لي برد جماع من روايتها كما يرد جماع الخيل باللجم فلا ترم بالمآسي كسر ساوتها إن الطعام يقال شهوة النهم والنفس كالطفل إن تهمله شبالا حب الرداء وإن تخدمه ينفدم فاصرف هواها وهاذر أن توليه إن الهوى ما تولى الاسم أو
أو يسم ورائها وهي في الأمر مختتم أبان مولده عن طيب عنصره يطيب مبتدأ منه ومختتم أبان مولده عن طيب عنصره يطيب مبتدأ منه ومختتم يا من تفرس فيه الفرصة أنهم قد أنذروا بحلول الباس والنقام وبات إيوان كسرى وهو منصدئ كالشمل أصحاب كسرى فيها ملتئم والنار خامدة الأنفاس من أسف عليه والنار ساهل العين من صدام وساسا وتأردت بهيرتها ورد والدها بالغيظه نظام كأن بالنار ما بالماء من بلال حزنا وبالماء ما بالنار من درام والجن تهتف والأنوار ساطعة والحق يظهر من معنى ومن كلام أموا وسموا فإعلان البصائر لم تسمع وبارقة الإرسال لم تسم من بعد ما أخبر الأقوام كاهنهم بأن دينهم المواجه لم يقوم وبعد ما آينوا في الأفق من شهوب منقدة وفق ما في الأرض من سنام حتى غدا عن طريق الوحي منهزم من الشياطين يافو إثر منهزم كأنهم هرب أبدال أبرهات أو كسر بالحصان الراهتي رومي نبذا به بعد تسبيح ببطنهما نبذ المسبح من أحشاء ملتقم يا النبي أشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم كأنما صدرت سطر لما كتبت فروها من بديع الحد باللقام مثل الغمامة النساء سائرة تقي عرض ديس بالهجير هم أقسمت بالقمر المنسق إن له من قلبه نسبة مبرورة القسم وما هو الهار من خير ومن كرم وكل ضرف من الكفار أنه أمين فالصدق في الغار والصديق لم يريما وهم يقولون بالغار مرأة ذن الأمام وذن العنكبوت على خير البرية لم تنسج ولم تهوم ولاية الله عانت عن مدافعة من الدروع وآن من الأدم ما سامني الدار دائما واستجرت به إلا وإنت جوارا منه لم يدم ولا التمست الهدى دارين من يده إلا استلمت الندى من خير مستلم لا تنكر الوحي من رؤياه إن له قلبا إذا نادت العينان لم ينم وذاك حين بلوغ من نبوته فليس ينكر عالم محتلم non kanko ɗo leliɗo o waɗi o fuɗɗima qasida o hawa yetti wone nokku o lelti o yi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ari moomi ɗo musannomo ɗo memi o ummi e fini e ɓingol ngol o ummi o yehi o yaharti o andi kanko de o selli ko Allah e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam sellinimo ɗum noon foti wiyede ko bur'u ko cellal ko ɗum woni ko cellal burda ko cellal wonande kala rafa ne bur'u lañ ko wara wax mooy wérgu yaram moom Mahamadul Busayri mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si gént te góor yàlla yi seen gént yagasatan la yonent bi daal di raay yaram bi mu daal di jóg def ay jéego mu daal di ne ñokket mu daal di wérpeng ɗum noon no ceerno wiyanno enen fof ken ƴom haajuji ɗi no keewi moni fof no jogii haaju mo addori kono haajuji ɗi fof joomiraaɗo subhanahu wa taala no waawi humtude ɗi ɗum noon kuccen ɓaadi ko fartara mo ngannduɗaa duwaw no jaabe heen kuccen e duwaade yo Allah jaɓani en duwayuuji mon
jabana en golle men ɗe golleten ɗo wasa wonde wattande golle men Allah rokka en waɗen ɗum duuɓi kewɗi ne waxtu bi lépp luñ fi ñaan borom bi tabaraka wa taala dina ko nangu insha Allah suñu baay suñu sëriñ Ceerno Muntaga Ahmad radiyallahu taala anhu daan na wax burda fu mu motee lépp luñ fa ñaan borom bi tabaraka wa taala da koy nangu imaam nee na ay soxla neen lañu yàlla na yàlla faj aajo yi saafara mboolem jàngoro yi kala garduɗo e haaju yo Allah humtu ɗum haaju ngam barke burda o mu ne képp ku fi indi soxla yàlla na yàlla faj sa soxla ngir barke burda kala gajjuɗo haaju yo Allah humtu ɗum sabu jumaaɗo e burda o ne képp ku fi indi soxla walla tiis yàlla na yàlla faj sa soxla yàlla fankal la lépp loo ragal ɗum noon kala ko kaaleten kam enen jooni wonde ɗo ñaagoɗen duwoɗen yo Allah timminani en oɗo juma e dow jam tawa enen fof eɗen tawa nañu wax amiin ñaan bu nangu la imaam nee na ñun ñëpp nañu ñaan yàlla na borom bi tabaraka wa taala motal jumaaji si jàmm ñun ñëpp ñu fekkee kenn bañ a wuute noon Alpha Makki totta duwaw duwoɗen imaam nee na Alpha Makki Muntaka nga joxe ñaan ñu daldi def ñaan nee na shérif bi na ñaan shérif addu'a enen fof mbaɗen fatiha e salatul fatiha gardinen ɗum o fawa hen duwa o imam wi enen fof mbaɗen fatiha e salatul fatiha gardinen ɗum shérif o timmina kenn ku nekk si ñun nanga jàng fatiha ak salatal fatiha i shérif bi daldi motal shérif addu'a fadal wax leen amin آمين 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 moom lay jeese tofli leen yàlla na léppam dafa mot kono Allah yettiranimo hay hunde so wona e jikku makko innaka la ala khuluqin azim suñu borom taggewu ko dara lu dul jikkoom wa innaka laala xuluqin azim noon ko jikku woni fof ɗum Allah mantiri nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam imam nee na jikko mooy lépp jikko su sellee rek cër yépp daal di yemb kon borom bi jikko bu baax jikko tabe la tagge yonte bi sallallahu alayhi wa sallam kanko sallallahu alayhi wa sallam kadi o haali hadaf ko waɗi mo neleede nde o wi innama bu istu li utammima mak yonente bi nee na si hadis bu wér péng soo gisee suñu borom yónnima si mbindeefi ngir jikko yu manqué woon yi ma daal di matal jikko yu manqué woon yi nde o arno o tawi jikkuji ɗi jippima ha lesɗi ha yimɓe ɓe gonti hono no haywanuji o arti o fewniti jikkuji ɗi ha feewi bi mu ñëwee si jamono suñu borom yónni ko si mbindeef yàlla yi fekkoon na jikko yépp daal di wàcc jikko doomi aadama yépp mel ni ay jikko njaay àll yi ɗum noon la yahtalifu isnani fi hubuti l ahlaq hay goto ruulo lim aduna mo gon zaman mo gonɗen ɓe ala ɗiɗo luurondirta jikkuji ɗi koko jippi adnal mustawa ɗo ɓuri lestude e jikkuji ne ñaar duñu werante xam nañu saa si tembe jikko yépp dañu wàccaat beese waat mel ni ay jikko njaay àll hay goto yeddani ɗum yimɓe fof na kawri hen ne kenn werantewul si loolu ñépp xam nañu jikko yàqu nañu
abdeglu mi nani khalifa o to tiwa won o wi hikka mawdu o yo won innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq imam neena dégg na fale ca Tiwaawoon xalif général di Tijaan Sëñ Babacar Sy Mansour mu ne ren tembi na nekk innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq enen ne jiɗɗen ko yewtude e jikkuji ɗi ha ƴewtoɗen jikkuji ɗi sabu so rabiul awwal naati woni sahrul murajaatil akhlaq ko wadde révité jikkuji ɗi moni fof waɗa vérifié ƴeewa jikku mum beela yutabiqu maa akhlaqi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam no jinsodiri e jikkuji nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ne rabiul awwal su teero di weer bi ñu nekk ci weeru gàmmu su teero ñëpp dañu war a réviser waat xoolaat jikko yi jàngaat jikko yi sabu jomiraɗo yamiri en yen ñemtin nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ƴeewen noon no holko ñemtinirtemo holno pewnitirten a jikkuji men sabu kanko woni daarogal julɗo so yiɗi yodde tan yo darto e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam jullit soo buggee say yëf jak sa aduna ak sa alaxira jak xoolal nga jàngee nga def yonent bi mooy sa seetu noon hande zaman mo gonɗen o jaala annasu almarufa walmarufa munkaran watti ɗi joni kala ko yodno ɗum woni ko soofi kala ko moƴƴuno ɗum woni ko soofi ne jamono tey bi ñu nekk lépp lu baaxoon mu jak mu nekk lu baax loolu tey moo nekkaat ay jikko yu salte ay jikko ya nga xamante ne yu doyadi jikko yi nga xamante ne baaxul santul yàlla miɗo heewi wiide ndeen neɗɗo so yiyama no ɓorni comcol ceekingol wiyete ko kangaɗo ko hangaɓe tan ɓornoto comci ceekiɗi kono joni ko ɗum woni modde tuubaji ceekiɗi wutteji ceekiɗi ko ɗum woni modde ne leele daɗan wax ko gis musol ay sagar ay yére yu xotteeku day fekk kooku xelam daa matadi waaye tey da ngay gis li ñuy tuddee kiris koros ay jiini ñu dagg ak xeetu mel noonu te loolu baaxul santul yàlla nden kala ɗo jiiɗa hoore morlinde tawa ne wayno hoore jinne ni cheytane ni ko nden wiyete on ko kangaɗo sabu wawa peñade kono ko joni ɗum woni modde ne da ngay gis bu njëkk walla nga gis ki nga xamante ne boppam dafa nekk ay laxas nekk ay rasa kooke dañ koy jàppee xelam daa matadi waaye tey loolu la doomi aadama yi jël daal di def loolu mooy modd ɗum noon yimɓe ɓe ngari ha nandi e haywanuji alqawiyu yakulu daif jogiiɗo doole fof fiya mo ala doole no baroɗe mbaɗata e ladde ni ko noon joni zaman mo gonɗen o ne jamono ɗi dem na ba ku mun sa morom duma jamono dem dafa dem ba ku mun sa morom duma ki nga xamante ku la ëppale am ëppale la doole dalay won ne maa la ëppale doole damay def ku mun sa morom duma ɗum noon zaman joni o annasu yatanafasuna bil madda yimɓe ɓe poɗodirta ko ɓurɗomo wawde jogade ɓurɗomo yodde oto ɓurɗomo moƴƴude ko on woni neɗɗo ne jamono dem na ba tey ku la gën bari ay koppor ku la gën bari ay étage yu rafet walla ay oto yu rafet loolu tey la ñu def mooy la ñu jiital bàyyi lale nden ko qiima neɗɗo o valeur mum neɗɗo o haqqille mum neɗɗo o neɗɗagal mum ko on woni ƴeeweteɗo on yiɗete ñemtude kono joni kala jogiiɗo kaalis walla dañi hunde ko on woni neɗɗo te eɗen gandi enen fof halpular en no mbiyata jawdi ko koɗo kangaɗo no juuro partout ala basi fina wa minna wa qad على العرش ما على أولى ساكن الألا
أحب عباد الله بالمجد والعلا حبيب بيود الإله ويكله رسول الله على جمر الفوتين لا الله صلى الله عليه وسلم بدل مولنا لا الله صلى الله عليه وسلم على جمر الفوتين لا الله صلاة وتسليم عليولا على مربي الورى الخنزير إذ كان الأسئلة ألا إنه بدر إذا الأمر الأسئلة أتم الورى جاها وأبهر مشعلا نبي له على الجنان وبواه لا إله إلا إنه زلي وحسني وموئلي به ينجلي همي وغمي ومؤدلي زروني وإسكي إن فيه تجملي سأبكي لبود الدار عنه فأن لي فؤادا بلا صدر وحسا بلا جرسي لا إله إلا وسلم على جمر الفوتي هو الكنز في الدارين فالنيل نيله ومن ناله قد تم والله فضله له القسم والإعطاء وأبد وحله جداه الجد الفياد والوبل وبله ولا البس مقود ولا الباب مرتجل لا الله صلى الله عليه وسلم على جمر الفوتين لا الله صلى الله عليه وسلم على إنني اخترت حبيب وربه فباياته حبا وآية حزبه وكنت له سيفا وهاربت حربه فذا فليكن من قد صلاه قلبه فما فاز إلا من تمسك بالمكين لا إله إلا الله شيخ ولله للأصل بدة وكان لكل الكون نجدا وأمدة فصاص باللطف والأنف نجة إمام لرسول الله بدءا وعودة حياتي وجاهي ذكر المجد أحمد شيخ عمر وكنزي وربي
ذكر فضل محمد ولي حبه قبل الولاد كجلمدي فوالله ما أظهرت من حب أحمد سوى بعد كل أعدائنا يكفي لزورة خير بدني مولد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لزورة خير الخلق نلت معملي ما ممتن سيد متقال به نلت في عمر لا بتا أخولي لنصرة ما قد صنع دامة نقولي سأفني به أمري وجاهي لأنني حياة بلا روح وموتا بلا رمس أيام حبانا حب أحمد هبي عمتنا على حبيب وهبي وخدمته والصدق فيها لربه يقربنا موت المعاصر حزبه ومن قصد المحبوب لم يسع للبكيت أنا صالب عن سليبا شيخ عمر أنا دلوب هو المبتغى والخلق تات السماء يسوق علينا العيش دون لقاء أجت شارع المدينة مرحبا يا خير زخرفة جامعة عدن ويلة للمعتصم محمد جيت شارع المدينة مرحبا يا خير يا رسول الله على ربي فادخلوها بسلام العالم سيدنا محمد جيت شارع المدينة مرحبا يا خير يا رسول الله بسلام آمين بسلام آمين يا رسول الله بسلام آمين بسلام آمين بسلام آمين بسلام آمين بسلام آمين يا رسول الله بالله داعي بالله داعي بالله داعي لأنوار مولانا ونورا ومرعلا بأعذابي ما جمع أحمد الشمألا أجد ذكره وامدح تجد جد من ألا لو المدح يجلى والشفاء تخبر على إنه دائم بغير كسالة إلى الحق كل الخلق في كل هالة هو النور ينفي عن كل رذالة أفي الحق شك بعد ألف دلالة يوم بها حق أن النذ يكلو علينا مرام الورى بجزالة وساق إلى الرحمن فرد جلالة أيها المصاحات الورى بإبالة أفي ارتياب بعد النور ثابت يا
القرآن
يمن وحب ورحم مدين وحياء صبر وزهد ساق القرآن بالسلام وكلها للرسول الله كماله لا تسأل تعالى وجده يمن وحب ورحم مدين وحياء صبر وزهد ساق القرآن بالسلام رؤيا زيداب كذا الإلقاء من ملك مراتب الوحي لا تبقى ولا توجد يمن وحب ورحم مدين وحياء صبر وزهد ساق القرآن وضمالك يرجو من الله أولى الخيرات مالك يرجو من الله أولى الخيرات أرسلوني يرجو من الله أولى الخيرات مالك يرجو من الله أولا غير منتظمي سلم على سيد الخشة شفاته أنزل الكبائر كوية من الله سلم على سيد الخشة شفاته ذوي الكبائر كوية من النقم خدمة يا الله جاب خدمة imam en siftinen ha joni ko faati he juma o haali o fillini yo allah rokku en no mbaɗirɗen sen mbaɗi hen kadi yo allah rokku en taweede mbokk yi fa tabarakallahu jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi jërë ngeen jëf mboolem ñi fi juux si dara indiwu leen lu dul guddi juddu màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi gën ñépp soo gisee ñu gën ñu am guddi nelawoo bëccëg ngir lan jëmmal lu mel nii si ndigalu kilifa ji nag di xalifa bi di Ceerno Madani Muntaqa Ahmad Muntaqa Cheikh Oumar hafizahullahu wa ra'ahu suñuy jigéen suñuy sër di soxna Madina Muntaqa ak soxna Faadima Muntaqa yàlla na yàlla guddal seeni fan bàyyi leen suñu kanam suñu ndey ja nekk kër ga Hajja Safra Ahmad Murtada Cheikh Oumar moom tamit yàlla na ko yàlla yàggal suñu kanam ak soxna Amna Rahadi ak mbooleemi soxna yi léegi ñu ngi jox Almadda Dahiru Bal Almadda Dahiru Bal jógal nga daal di bégal nit ñi xam naa Ceerno su ñëwee ginnaaw buñ ko teeroo Hamziya comme nuñ doon teeroo Ceerno Muntaqa suy ñëw si gàmmu gi bu soobee yàlla micro bi si Ceerno la jëm kon nag lii dañu nekk di profito Almadda fale tafaddal الله يدينا كلنا فعنا جانجمن يا الله يدينا كلنا فعنا جانجمن وسنبنا ندر الله خلفاء موقمن وورعنا دين الحق حوري مليدمن ونيمنا كل برا يتن تبارمن يا الله يدن خاتم الفوز أحمد سنبي آمين مج
يا الله يدنا مجال جنة نعم من جاجين ونفد أسمان إليدم من جوتين وليا بن كنان كادم من نعماجم رضوان عند المورم سوانا تقدر بلاسي كرسي رحمة نلاد الله صلى الله عليه وسلم بأن صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ودى الحاج الفوتي لخالي خير الخلق حمد الله الأولى على بأسه فينا ومنا قد على العرش ما أعلى أولى ساكن العلا حق عباد الله بالمجد والأولى حبيب به يطن الله ويكلم صلى الله عليه وسلم صلاة وتسليم العلي أولى على مربي الورى الخنزير كان مسألة ألا إنه بدر إذا الأمر أسأله أتم الورى جاها وأبهر مسألة نبي له أعلى الجنان مبوء كان سيد مبيدون نامدون خالص holko Cheikh Oumar namdino ñande caawal holko namdino ñande caawal Ceerno Saydou wi o namdino ñande caayawal ne woni jamma alarba o namdino ñande hen ko temedere gorko subaka janngo dawro mayde mo dawrata wurde hoto fawi ɗum إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله يقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به nde o limti omo lima e kurus makko Alpha Oumar Ceerno Bayla fetto fiyande arɗo Ali Njerebi fetto fiyande kala mbiya ko min kaari ɓi kaari jeyaɗo to ɓuura kaari min notima Cheikh Oumar haɓe timmi capanɗe jeenayo gaggi kanko Cheikh Oumar o heɓɓiti o wi hoto baatu woni hoto baatu Dembele woni ɓe mbiya baafi ɓe mbiya baatu o wi o jaabimo ɗo ɓadi Ceerno Muntaga Ahmad Muntaga Cheikh Oumar Jawahir wa Durar fi sirati Cheikh Alhaji Oumar o jaabimo ɗo ɓalli o wi no mbaɗa o wi ala min kay Ceerno min kay Cheikh Oumar kala dawɗo janngo maayi ko toon ta ilaha illallah ya rabbi malaikaji garibu rabbi bari Allah ngannata sonu jabawu jangi famu bure makko dursata so waliya be ndende be cugol mayo ngaynata bure baade ndungu e jaane gandal muhammada komo koyde mum turota lura ani jabbida ko hala to asamayle idi kala nanda habrida lelo dayba ya lam labi arsi muhammada so dani ma gite mum berne jikra khalada mi hawa ma kawis Allah rokki muhammada nulara Allah sallallahu alaihi wasallam wadala yufuti ala innahu
ذلي وحسني وموئلي به ينجلي همي وغمي ومؤدني ذروني وإشكي إن فيه تجملي سأبكي لبود الدار أنوي لأن لي فؤادنا بلا صدر وحسا بلا جرس بزورة خير الخلق نلت عملي به نلت في الأمر لا بداه لي لنصرة ما قد سنى دام تنقلي سأفني بأمري وجاهي لأن لي حياة بلا روح وموتا بلا رمس حياة بلا روح وموتا بلا رمس لا إله إلا الله so jamtama ɓurema ɓerɗe mbela juuɗe fettoyo giron ɓuuɓa ɓer kon tofta ha terɗe ñongtoyo ruhuji ndiwa wonkiji dañananɗe kettoyo garamimi lollira mantugol ɓurɗo mboɗo huyo ase ruhu am ñande darga ina deera amada mi ñaguima joomam yaade rawda mi horfino mi ruɗa kobaname jaarede urndi mi hamdino mi belore nde rawda mi yeena jawdam mi feppino ɓe nawanomi dajere nokku hofnoɓe darotono yiyami ɓurɗo heɓtina jelde cumu gilli ahmada mo sulusu mbadi mum ɓurinage yiyetake beelu mum mo nasibina jinnul ardi mani welde dande mum mo tawidade ngadi jeeɓe egu ɓamtade poofi mum mo moloti ñambata adu ɓamadade koyɗe mum habibu ilahi l arsi haqqan ko ahmada mo musnidɗam keli ɓira kan e horsude mone mosoyayno olampa ɓurle urnuɗude mo ɗatekine mum fooli pindele ngarɗude mo yaɓɓande fele mum fooli rayhana wemñude aboubacry anda leƴƴi mbadiji ahmada ko ɓuraysiyo ahmadou gabɗo kawniɗo mbadi mum labaɗo mo baba ima kala towri daraja mum mo daraja mum e lamlam kawri asaman e jokri mum yiɗa kursi jabba arsi jombinde rokki ɗum hoɗandere dow firdawsi aljanna ahmada la ilaha illallah rabbi الحاجات والأوزار وحدنا الهم والأوزار قادر ربي يا رحمن صل على الكريم يا حنان افتح لنا خيرا على الدوام بجاه يا باري الأنام إن حلنا الختم بفعل حسن وسكرة إلى جهاك الوسن لنغفرن ربي ووالدينا مغفرة تؤم مسلمين لا إله إلا الله ربي لا إله إلا الله لا إله إلا الله قال جمهوري أنني بفضل منك يا رب رشده وكن قائدي حتى أحسن أرده وخذ بيدي وجعل قراري عنده يضيق نطاق الصبر عنه بعده وهل يرتدي النيران من يطلب العافية صلاة على هادي الورى بصفائه سلام على من آلم بضوائه سلام على من خصنا بذكائه فرهنا إصلاح خرق خبائه صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء ستم الناس بالدعاء وسواكم
سودته البيداء والصفراء صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء وبأصحابك الذين هم بارك فينا الهداة والأوصياء صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء وبأصحابك الذين هم بارك فينا الهداة والأوصياء صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء ndokota sadak ko keddo mo les ndokota hadiya ko keddo mo dow suñu baay suñu sëriñ Ceerno Muntaga Ahmad radiyallahu taala anhu daan na wax sarax ki soo koy jox den koy jox ki la féete suuf den koy jox ki la féete suuf kooku ngay jox sarax waaye hadiya ki la féete kaw nga koy jox hadiya ki la féete kaw nga koy jox waaye sarax ki la féete suuf nga koy jox kon naka hadiya ak sarax am na différence e nder safinu saadati min alifin ila ya'in umurade ndew wi li khaliqi khayril khalqi hamdun lahu ula e on ɗon harfu ha o gayni dendagal karfeje abajal fof no potiri ala hen harfu mo addi taw o haalani hen nde jonde mawlidi nabi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam gila e harfu gadana noon ha e dendagal karfeje abajada fof no potiri ene tawa hen koko haali o wi laqad saada min qable lwiladi wa shaybatin lilkhalqi la kalkhalqi oɗo rasulu sallllahu alayhi wa sallam o honima gila o jibinaka min qable wiladi kadi nde woni kadi o naywi daiman koko hoɗo tan wonɗo wi ala inna fardan wa fi hamlihi ayun wa bishra wa ni'matun ɗum ɗo fof ko karfeje abajada ɗi cheikh oumar manti rasul sallah sallam alayti haalin e raɓɓiɗinadi tan ndeɗo jonde ko kafrangal bakkatuji woni hen jeeɗo allah goto wiye Ka'bu bun Zuhayr ko kefero o wonno o tuubi dendagal ko wonno fof e bakkatuji o yaafama sabu rasulu sallallahu alaihi wasallam ɗum woni goto wi banat su'adu mahat zunuba Ka'bin wa ala Ka'buhu fi kulli nadi so woni Ka'bu bun Zuhayr mo ganduɗa rasulu sallallahu alaihi wasallam ene rufno ƴiƴam makko wino kala ɗo nanga ñande fatuhu makka yo ware nde tawno ko sha'ir mufliq كان يهجو النبي محمد صلى الله عليه وسلم في شعره ومتوا بنراد الله رفع إيجا ملوم يوم فتح مكة وي أودو كلا دو يا يو وره ليدي بتريمو فادريمو وفايت رسول صلى الله عليه وسلم تمدينة ɗum woni nde ari nde omo yima rasul o naati masjid nabi sallallahu alaihi wasallam ha o yetti o wi wa inna rasulallahi la sayfun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu ɗum ko dalil wonde jalade en eɗen jima rasul eɗen mantamo eɗen belto eɗen gitta jawɗele meɗen eɗen dokka ene jogii lasli ene jogii dalil nde o yetti o yima rasul sallallahu alaihi wasallam haw ari ngol jimol neraɗo allah jogino burda wutte o itti burda o haddiri ɗum Ka'bu bun Zuhayr o rokkimo kurnoɗo ene ware on kam so hokkama andi on hisi daka noon en gandi weltade en e jibinede rasulu sallallahu alaihi wasallam ene jogii lasli ittude jawɗele men dokken ene jogii lasli en jiɗata jurnade ceerno men hono mawɗo men ceerno Saïd
kala ko haaltino fof o haali سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء كالأنبياء يا سماء مدى ولد السماء صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة والشفاء يسلموك في هداك وقد حسنا منك دونه وصناء صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة والشفاء ne tante bi taaru na jekk na rafet na ay so den dokkani fodde annabi kam kono ɗeɗo kam ne kande annabi même suñu joxewul dayoo yonent bi waaye tante yu mel nii suñ ko tante la yonent bi mérité na ko jaltugol mumen arde ɗumen ɗo e tal he ene harde ene hande annabi ne doomi aadama yi daw si ñëw fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yeyow na ko infar fewde Allah infar fewde nabi sallallahu alayhi wa sallam kala nde yonti ene foti waade hono ndani infar jemsi borom tabaraka wa taala ak jemsi nabi sallallahu alayhi wa sallam lu waɗa ɗuɗɗi alhamdulillah ko ni wonno aadi hakkude maɓɓe e ceerno Muntaga gila e moɗo ay woni neena lii moo nekkoon kulle seen diggante ak ceerno Muntaga radiyallahu taala anhu jarama yalla yoɓon moƴƴere ay woni neena tabarakallahu jërëjëf yalla horko on barke nabi annabi sallallahu alayhi wa sallam yalla ngeen yalla may barke nabi sallallahu alayhi wa sallam ken hawride ɗo kadi laabi laabi yalla tabaraka wa taala may ñu ci fekkewaat teewaat ay ati alhamdulillah on jarama no feewi ay woni neena jërëjëf ko heddi ko no kaalirɗa mbaɗiranta kam randi compte ni fof mi nani ɗum mbiɗa rewindi ɗum e radio hirde nde fuɗɗoto nde mbiɗa rewindi ɗum nde ceerno Saydou haalata mbiɗa rewindi ɗum nde ceerno Makki haalata mbiɗa rewindi ɗum imam muy wax lépp mu ngi toog ceerno Makki Muntaga bi muy wax mu ne lépp mu ngi toog moom la yooyu kadi dental porngal hono ndani alhamdulillahi rabbil alamin tabarakallah ma sha Allah yalla barkinɓe tabarakallah ma sha Allah booloo du mel nii bari ay doomi aadama ma sha Allah yàlla na yàlla gën barke so an woni so tawi ko an woni tiitone nde a jooɗima ha joni a arti wonko waɗi ɗum toogee ba waxtu bi bu ñëw xam ngeen am na lu ko waral andi won dariɓe hen ne mbawi timminde golle ɗe ko ɓuuri ko mbawɗa timminde an mu ne moom mooy tiitar bi naam mooy symbole bi waaye su toogee ba waxtu bi mu ñëw am na ñu mun taxaw gannaawam wuutu ko mu baax mu taaru rafet mu ne alhamdulillah yi mu déglu yépp jaar na yoon yimɓeɓe kadi ene ceetti ene gandi ko kalmi ko ne woodi xalifa bi nee na am na yaakaar ju wér si borom bi ñépp seede nañu loolu islam jibinaani gooto mu ne l'islam meññul kenn Cheikh Tidiane jibinaani gooto dariqa Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu meññul kenn Umar jibinaani gooto Cheikh Umar radiyallahu anhu meññul kenn hen gooto ɗo dari e wawi longtade fof kenn ku nekk si ñii mu cité foo taxaw rek mun nga wuutu ñëpp beltima no feewi no min naniri ni eno min jiiri joni ni xalifa bi nee na kontaan na lool ak li ñu dégg balaa ñu ñëw bég nañu lool kontaan nañu lool dawol Cheikh Umar ngol kadi ngol dawama no moƴƴi ne xëyu Cheikh Umar bi xëy nañ si bu baax a baax dawama no moƴƴi xëyu Cheikh Umar bi xëy nañ si bu baax a baax li des
mu ne satu Seydina Cheikh yi ak mboolem surafaaw yi fi nekk ñoom ñëpp ñu dégg ko seeni nopp ñu dégg li ñuy wax nii ñu déggandoo ko ak ñun ñu daal di si def ñaan seen ñaani maam ñoom surafaaw yi donte ñaari téeméer lañ leen sas nañu génne ñaari téeméer ñu barkeelu nañu def ñaari téeméer ñoom surafaaw yi si xëyu Cheikh Oumar bi mu ne li tax xëyu Cheikh Oumar mu ne xëyu Cheikh Oumar mu ne xëyu Cheikh Oumar xëyu alarba mu ne xëyu Cheikh Oumar ngir jumaa ji mu ne commencé nañu waat liggéey bu bees ooy mu ne tuddee nañu xëy bu bees bi xëyu Cheikh Oumar mu ne xëy bi ñu bind ci carte yi dawul Cheikh Oumar xëyu Cheikh Oumar la ndax ñi nga xamante ne ñi seen loxo jooni seeni gannaaw ñu daal di ci def seen loxo ngir tabax jumaa yàlla ji tabaaraka wa taala mu ne xëy na léegi ñetti at wala lu ko ëpp wala lu ko yées salaas sanawaat mu ne alhamdulillah ñetti at mu ne liggéey bi tardewul benn yoon mu ne loolu yitte Cheikh Oumar la mu ne yitte Seydina Cheikh Tidiane la yitte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la fii léeg ñëw ngeen fekke ngeen teew ngeen ñu daar di leen xibaar fu ñu toll ci liggéey bi في فينيشن كانوا في فينيشن mu ne ñu ngi ci finition bi daanaka عندما التقينا هناك وقلت لي تأتي إلى لتزور الضريحة mu ne soo gisee ñu tuxal gàmmu ji fii ci tali bi ngir lan ñu ngi ci liggéey bi ci sànce yi لا عندما التقيت معه الآن قال يأتي هنا ليزور الروضة الشريفة ne dafa ñëw fii ngir mu ziyaara rawda Seydou Cheikh Oumar سيد سيف علي على انه يذهب لزياره الضريح سيدنا الشيخ سعيد نور والشيخ المنتقى لزيارتهم دم زياره روضه شيخ سيد نور ak rawda Cheikh Muntaga الان ان شاء الله تبارك لنا في دور شيخ عمر alhamdulillah ñu ngi barkeelu si Serif si xëyu Cheikh Oumar Ceerno nee na surafaaw yi dawul Cheikh Oumar moo leen di joxel na Cherif Ali xalifa bi defal na ko 4 junni Seydi Cherif bi nekk ci peggus xalifa bi def na ci 2 junni Ceerno xalifa bi moo ko defal Cherif Daoud Cherif Daoud Cheikh Oumar Sy defal na ko 2 junni ci turu xalifa bi li des mooy ñun xalifa bi nee na lépp lu ñu waroon wax nañ ko ko mbaɗano ɗon kay on mbaɗi lépp li ngeen waroon def ngeen ko yàlla yoɓon moƴƴere yàlla na leen yàlla fay si gën si fay golle ɗe ngasa e dow meɗen mu ne liggéey bi jeex si jàmm ak salaam ñu fekke ak tal naftoro ɗen ñu daal di ko jëriñoo ñun ñëpp naftoro ɗen ndewen hen Allah ko ñu jëriñoo ko ñu jaamu si yàlla heddi dawol ngol wona dawol gotol ne li des nag nañu déglu message bu baax a baax xëy bi Cheikh Oumar wona lawol gotol dawante so Allah wallima fuɗɗima dawde su la yàlla dimbalee nga commencé xëy ha
adunam gasa ba sa giir dundu kanko wino ida dinu lam yakmul fala kaanati dunia moom Cheikh Oumar moo wax si safina di gaalu texe isa diinu lam yakmul fala kaanati dunia de so tawi diine o gasani su fekkente ne diine ji jeexul feewani diine bi baaxul hoto aduna won buur aduna nekk mukk hoto aduna gas hoto adunam gas fala kaanati dunia hoto aduna woodanam hoto gurdam woodanam min Cheikh Oumar mu ne fi ak diine bi motul fi mu war a motee moom Cheikh Oumar aduna ji soxlu si dara noon alhamdulillah Cheikh Oumar en ndawat ñande fof kon nag nañu xam ne xëy bi dafa tàmbalee bis bu jot dañuy xëy en dawi hande xëy nañu tey hanki dawama heccanki dawama démb ak barki démb xëyoon nañu won waɗɓe hen kaalis kewɗo am nañu si def ay koppar yu bari ala pam mbaɗɗo hen ko famɗi amul ku si def lu néew temedde ɗi ne heewi ne 1000 francs bu ko kenn xeeb de temedere ne heewi téeméer bu ko kenn xeeb de e Allah si borom bi tabaraka wa taala so jaɓi golle ɗe su borom bi nangoo jëfi ono million waaye million jonani doyul million ngaji sappo jonani fukki million doyul million ngaji temedere jonani téeméeri million doyul Macky Sall waɗi hen ko million ngaji milliard uji nayyi président de la république monsieur Macky Sall def na si 4 milliards juma nan dari oɗon jiiya ɗum te jumaa ji gis nañ mu ngi ni taxaw kono wona ni tan cohlirɗen ka waaye du nii lañu soxlee jumaa ji cohlirɗen ka koko ɓuuri hono dani li ñu soxla mooy mu gën a taaru gën a rafet ba mu ëpp nii koye dow meɗen waɗɗi ndax loolu ñun la war noon dawɗo baɗɗo million ku def million oto wi mi waɗino million bul ne defoon naa million de nga des si baɗɗo million ngaji sappo ki def 10 millions oto wi mi waɗino sappo bul ne defoon naa 10 millions de nga yem si hay baɗɗo 4 milliards o wiyata oto wi waɗi milliard même ki def 4 milliards di son excellence président Macky Sall bu ñu nee rek doy na dawol ngol ken dawoɓe tan ne xëy bi kay nañu xam ne tàmbale la ɗum ko sens meɗen lii suñu sens la ñun dawde dawol Cheikh Oumar xëyu Cheikh Oumar ala ko dawanta sona nabi sallallahu alayhi amul looy xëyal lu dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kanko ko ɗum o liggantuno no Cheikh Oumar yonente bi la doon liggéeyal li sunnati ma qad sanna damata naquli ne Cheikh Oumar wax na si safina bi zawrati xayril xalqi niltumi am muammali bihi niltuha fi l umri la bi taahuli li nusrati ma qad sanna damata naquli سأفني به جاهي وأمري لأن لي حياة بلا روح وموتا بلا رمس هكذا ngurna man fof man waɗe sunna mu ne sama giiru dundu jox naa ko borom bi waaye jox naa ko yonte bi sallallahu alayhi wa sallam o yàlla rokki kam mbeɗa jogii ngurnam gonduɗam e tampere sa kanko Cheikh Oumar moom Cheikh Oumar radiyallahu anhu li anna li hayatan bila ruhin aw rawhin bila rawhin ɓe jogii ngurdam am naa dundu ko alda e foftere am naa dundu bi nga xamante ne amul noflaay jibinaɗo halwar yeehi ha baytul muqaddas ki juddu fii si halwar Fuuta dem ba baytul miqdas arti ha a gayenne mu ñëwaat ba fii waɗi ko mu def li mu def liggéey l'islam ko liggéey ko muugu liggéey si l'islam li mu liggéey ko nunɗuɗo ka Cheikh Oumar ko nunɗuɗo Cheikh Oumar ko maandu la de so wino gurdam mi waɗi foftere su waxoon dund bi am na noflaay no wala gurdam ma ka ala foftere dinañu ne déet yow kay sa dund amul noflaay jogi gurdam ɗam ala foftere moom Cheikh Oumar am na dund bu amul noflaay o wi kadi omo jogii maayde mu ne am na ay déeg maayde mu ne am na dee nde ala omo leleli mu ne hayatan bila rawhin wa mawtan bila ramsin maayde makko mu ne Cheikh Oumar deewam seydi omon ɗo leli fi mu tëdd nga ne fii la tëdd o wi hay goto yiyata bila ramsin doogi Cheikh Oumar fu mu tëdd kabri makko nani xabru Cheikh Oumar mu ngi nii hay goto yiyata ɗum kenn du ko gis oma yi noon loolu bindem la moo ko wax si safina kullu nafsin zaiqatul mawt sëriñ bi nee na kullu nafsin zaiqatul mawt no wi noon ɗi ko noon ni mu waxoon noonu la hay goto ba anda kabri makko ɗum kenn xamul xabru Cheikh Oumar fu mu nekk ɗum noon enen goni almuɓe makko kon ñun ay taalibeem enen goni yimɓe makko ñun ñooy ay cofeelam en dawantumu dañuy xëyam de dañen gurdam ñu am dundu moƴƴam
dundu ju ñoŋ dañen maadi moƴƴere ñu dañ mujj bu rafet naaten aljannaaji ñu suñu amee mujj bu rafet ñu tàbbi àjjana yàlla waɗanen ɗum yàlla nañ ko yàlla defal ndawen nañu xëy ndawen nañu xëy waay ñantere fof ndawen kon nag ngalla waay bis bu nekk nañu xëy lewru fof ndawen weer bu nekk nañu xëy hitaande fof ndawen at bu nekk nañu xëy ɓurdam men fof ndawen suñu dund suñu giir dund nañ ko xëy walla ko lii ñu jëf weltima hen kontaan na moom xalifa bi de Allah welto e meɗen yàlla na yàlla bég si yéen kontaan si yéen ɓe jaarama ñi nga xamante ne ñoo taxawe woon mbir mi jërë ngeen jëf hirjin sallallahu wa sallama ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala bandiraɓe Cherif wi omon yetta Allah omon juula he nelaɗo makko sallallahu alayhi wa sallama omon juula he aaleɓe makko omon juula he sahabaɓe makko mbolomi Cherif neena mu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di julli ci ay ñoñam ak ay sahabaam وجه أولا سلامي لأخينا شن مداني قائد هذه الحضرة العمرية المباركة وي أمون huccitina salminandu makko he musidɗo makko ceerno madani mo ganduɗa o kanko Allah ardini e hadratul umariya Cherif neena mu ngi jëmale nuyowam ci mbokkam ceerno madani mi nga xam ne moom la yàlla jiital tey ci alhadratul umariya أحمد الله الذي جمعنا اليوم في هذه الليلة المباركة وي أمون يتا الله mo ganduɗa o rokki en hawridde he oɗo jamma barkinɗo Cherif neena mu ngi sant yàlla mi nga xam ne may na ñu dajee tey si guddi gu barkeel gi لإحياء مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم en kawriɗo hande sabu mawninde jamma jibineɗe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama neena daje nañ fi tey ngir màggal guddig juddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam اليوم نحتفل بها في حضرة عمرية ليلة رفيعة القدر والمقدار وي ان كوري هande eden mawnina jamma jibineɗe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e oɗo hadra umari yanke mo ganduɗa ko hadra towɗo daraja moƴƴuɗo nurɗuɗo neena tay yalla may nañu ñu daje fii di màggal guddig juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci pays bu leer bi bu yëkkati ku daraja bi bu barkeel bi Allahu fiikum Cherif wi yo Allah waɗ hemen barke Cherif neena yalla yàlla def ci ñun barke amin jazakumullahu khayran Cherif yi yo Allah yobtu en moƴƴere Cherif neena yàlla fay ñu yiw hafidakum wa ra'akum yo Allah reen en ayna en yàlla nañu yàlla sàmm te aar ñu amin saddada Allahu khutaakum yo Allah fewnu pele men neena yàlla jubal suñuy jéego amin bëggoon na teew si mawlid bi ànd ak loxo ndeyjooram di jarbaatu Ceerno mooy Cheikh Oumar Sy mi bu Ceerno Seydou Sy bu soxna Madina Muntaka waaye moom monsieur Amadou Ba dafa am empêchement moo tax ñëwul si mawlid bi waaye nee na kontaan na si li mu dégg Ceerno lu mu wax si wàllu jumaa ji mu ne moom monsieur Amadou Ba moom demee def na si 10 millions ngir xëyu Cheikh Oumar monsieur Amadou Ba nee na def na si 10 millions ngir xëyu Cheikh Oumar Sy la waroon àndal waaye empêchement bu mu am moo tax ñëwul kon nag 10 millions yooyu tàmbali la fa tabarakallah Ceerno wi on jaaraama Cherif jaaraama julɓe jaaraama monsieur Amadou Ba mo ganduɗen mo ngoowɗen
omo yinno arde o tawtare mawlud o ardude jungo mako ñaam baawɗum ceerno o jooɗiɗo Cheikh Oumar Sy mo ceerno Seydou Sy mo ngannduɗen mo sohna Madina Muntaka kono noon o dañi empêchement nde o nani ceerno ena haala ko faate juma Cheikh Oumar ka ena haala dawol Cheikh Oumar o wi kanko Amadou Ba hay gooto attakomo heen hay gooto attakomo e dawol Cheikh Oumar o addi million ŋaji sappo o wi kanko ne o waɗi ɗum e dawol Cheikh Oumar ceerno yo jaarama julɓe jaarama ونهج مسهل شيخ عمر هو الحق والداعي ونهج المسهل هو الحق والداعي ونهج مسهل شيخ عمر هو الحق والداعي ونهج المسهل هو الحق والداعي ونهج مسهل شيخ عمر هو المرشد البهلول لا يتبهل هو الحق والداعي ونهج مسهل هو المرشد البهلول لا يتبهل هو الحق والداعي ونهج مسهل هو الحق والداعي ونهج هو الحق والداعي وجودها جودنا نيالو ولد تمباني سلمك دار وفاني اسكي نبيك جمار قبل وجودها نلنا نيالو ولد تمباني سلمك دار وفاني قبال وجودها جودة جبتي كمود جماسكو كاري سرج عمان اسكي نبيك جمار قبال وجودها يا رسول جمتي كمود جماسكو كاري سرج عمان اسكي نبيك جمار قبال وجودها جودة هسر بباي بلي كوسي بدوتي ربي رحمان اسكي نبيك جمار قبال وجودها جودة هسر بباي بلي كوسي بدوتي ربي رحمان اسكي نبيك جمار قبال وجودها جودة جم خلق كولا ceerno madani si ndigalu khalifa di ceerno madani Muntaga Ahmad en mbaɗano ceerno Muntaka wowno wadde ni ñu ngi def ni ko ceerno Muntaga Ahmad baaxo woon so yeehi ha heddima fajiri seeɗa su demee ba mu des si fajar tuuti nduwoɗen mawlud o inchallah ñu daal di ñaan mawlud bi inchallah ñaaga enen fof golle men ñu ñaan yàlla na borom bi nangu lépp lu ñu liggéey eɗen jorti kadi ken jaɓanteɓe sabu huwa babullahi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam woni damal Allah en mawnini ɗum en mbaɗi ko poɗɗen wadde heddi ko Allah am nañu yaakaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy buntu yàlla te képp ku jaar si moom di nga jot la nga soxla la nga bëgg haajuji ɗi ne keewi kono eɗen jogii haaju gooto kañum woni baytul gasida hikka o kam woni juma o yo Allah rokku en gasa ɗo e janvier ha mbela no uddite mbele en juula heen enen fof taweɗen tawa hay gooto ustaaki heen mu ne yàlla na ñun ñëpp suñu bit benn bit la luy suñu soxla luy suñu mbébét mooy jumaa ji yàlla na ko yàlla sottal si jàmm ak salaam ba ñu fekkee lépp te ànd ak tal enen jorti e jamma nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam
am nañu yaakaar si guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam e golle ɗe golluɗen heen eɗin ñaago yaakorima Allah jaɓan en inchallah ak liggéey biñ si liggéey am nañ si yaakaar borom bi tabaraka wa taala dinañu nangul yàlla rokku en taweede mo wuuri en ɓeyden ustaaki wax leen amiin yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala may ñu fekkee waat ay ati at kala baɗɗo heen mbuuɗu mum yo Allah jaɓan ɗum képp ku si def dërëmam yàlla na ko yàlla nangul ko Allah woni jaɓowo yo Allah jaɓan en borom bi tabaraka wa taala moo am fay yàlla nañu borom bi fay woto won wattande mawlud men yàlla rokku en wadde ɗum duuɓi yàlla bu mu nekk suñu mujjantal mawlud yàlla nañu yàlla may ñu yàgg teewe ay mawlud kala gadduɗo ɗo haaju yo Allah humtu ɗum képp ku fi indi soxla yàlla na ko yàlla nangu emin jorti kadi ma Allah humtu ɗum inchallah am nañu yaakaar sa soxla yàlla dina ko nangu watti doon sabu ko jogii ko o sohlani en ay hunde ndax am nañu yaakaar borom bi li mu am sohla si dara te ko Cheikh Oumar jokkorino ko jokkortoke fof o jokkorima ɗum Allah jabanima ɗum ko Serigne Abdou haalanimi ɗum min e ceerno Muntaga jaaduno o wi ceerno Muntaga oɗo tawassul kala ɗo jangga kala ko ñaaga hen Allah jaaboto en ñaagima hen o juma yo Allah timmin ɗum imam neena tawa enen fof mook suñu baay suñu Serigne ceerno Muntaga Ahmad ñoo àndoon si Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakhi radiyallahu taala anhuma bi ceerno Seydou jànge tawassul bi ya rabbana bi sirrikal maknun di tawassul Cheikh Oumar bi Serigne Abdou wax ñaan bi fépp fuñ ko ñaan borom bi tabaraka wa taala da koy nangu ɗum noon yo Allah jaɓanen kon nag imam leena yàlla nañu yàlla nangul ñun ñëpp أعوذ بالله من الشيطان yéen amiin nañu wax amiin بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق آمين إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين هدية منا بفضل الله إليك يا رسول الله آمين الله عن حمد أحمد المكرم وداله وميمه المطلسم آمين سر الأملاك وجاه العظم وكاف ركنه وراء الهرم آمين نقطة العلم ونقطة القدم ونقطة الوجود شكلة الهكم آمين ما أنزلت ربي أنت إلي من خير فقير بت آمين توسلت بذي الأسرار إليك يا منور الأنوار آمين بالحقيقة المحمدية وبالعبودة مع عبدية آمين ومدية وما لحضرتين من الكمالات في قاب قوسين آمين مستوى السرير الأقلام وما به توسل في الأرض والسماء آمين أن تجعل انسلاكنا في حبك وهو مقتد لقربك آمين واسلك بنا مسالك النجاة ونجنا يا رب من الآفات آمين وسر رزق الحلال بالحنى يا ذا الجلال والجمال والطف بنا آمين عيوب نستر واغفر ذنوبنا كلا ولا تسمد بنا عدونا آمين لا تسلط ظالما ظلوما ولا ضعيفا وقويا يوما آمين طهر النفوس والأرواح والقلب والأسرار والأصباح آمين يا رب فوق الفوق رب الماء ورب تحت في الزلماء آمين ملكوت جبروت رحموتي وهوتك البهموت جرم دهبوتي آمين عالم الغيب وعالم النؤوت وعالم الحس وما قل الثبوت آمين بالإذ والكمال والبهاء وكبريائك وبالثناء آمين ألف قلوب الخلق للجهاد حتى تراه قائم الإماد آمين وأيدنه بنا على عجل في سهرنا هذا وتاله ودول آمين جميعنا لوجه الميسر ولا تخيب للرجاء والوطر آمين وهب لكل سالك مريد طريقنا المراد بالمزيد آمين له بعيد كل بون واكشف له عن حضرات الكون آمين حتى يشاهدك أنت حقا يقينا رب بتا بتا آمين رب ماء الغيوب وتوجنه كل تاج محبوب آمين وأهده منك ردا يواتي وركبنه مركب النجاة آمين بالسر
وسر الاسم وغطه بإذ إذ يسم ولتكفينهم مؤونة الإيال ما دام في ميدان ذاك الهادي وهب له المواهب السنية دنيا وأخرى عيشة مردية وافتح لنا إلهي فيما نرتجي خير الفتوح يا قريب الفرج وافتح لنا إلهي فيما نرتجي خير الفتوح يا قريب الفرج من فتن المهي نجي والممات وحول قبره وحول السكرات ونورا طريقه وعنسي واختر وارحم ولا تعيسي وآته الكتاب باليمين وسقل الميزان يا معيني على الصراط جعله كالبرق وما ساب من لهدر السماء ونجه من الحساب والعقاب وارزق في لقاء السماء ولتستجب دعاء من دعاك وثبت رد من رجا رداك يا رب باسمك العظيم القدر وجاهز الجاهز في الأثر اختم لنا بالخير والسعادة وهب لنا حسنك والزيادة اختم لنا بالخير والسعادة وهب لنا حسنك والزيادة صل يا رب وسلما على محمد عين الهدى والهدى وعليه ومن تلا إلى القيام ما أظلم الجو وسب الغمم اللهم إني أسألك بحق مسميات هذه الأسماء التي صرفت وفضلت وكرمت وعظمت أن ترينا من مرآيات جليات وعروس حقائق السها ولا تجعل حجابا بين أرواحنا وروحه ولا يسفن بالسباه ولا يباه عندك يا كريم يا فتى وتهل علينا نورا من أنوارها وتجعلنا من أهل حضراتها وتعرفنا خفيات أسرامنا على المرسلين والحمد لله رب العالمين.